jigéen mooy jàmbaar ji jëf ba dégg jërëjëf ci yooye jàmbaar équipe bu Yeumbeul TV ci bisub 8 mars tànn ci ñent ci département de Kër Massar ngir xamala leen ak ñoom ki ci njëkk di Marie Aw nekkoon adjointe au maire sous Moustapha Mbeng di conseillère départementale nekk coordonnatrice cadre de concertation des femmes élues du département de Kër Massar nekk itam membre ci parti démocratique sénégalais. ginnaaw yooyu casquette soxna Marie Aw mi ngi dëkkee cité Darou Salam 2 extension di 5 hectares 245 familles di fa yeewoo mu bokk ci 27 hectares yu toolu Abdoulaye Wade yi nga xam ni kii lee di Abdoulaye Dia Sénico moom moo ko moom. Marie Aw bi coowul suuf soosu juddoo mu taxaw ci taxawaay bu am solo ak waa cité boobu di yéeg di wàcc ànd ak ñoom takk ndigam ba ci mujjantal ga kii lee di Abdoulaye Dia Sénico may leen suuf soosu ginnaaw bi ko tribunal joxee dëgg. tey ci boobu gox Marie Aw jiite mbootaayu soppe Adja Assoudia di wayjur bu jigéen ci Abdoulaye Dia Sénico ngir njukkal ko mbooloo mu ëpp téeméeri jigéen ak ñeent fukk di yëngu ci céréales locales ànd bu dëgg te sax xool lépp luy oyofal nekkunu jigéen ci gox ba ñu taxaw ci taxawaay bu am solo te waa gox ba yépp seede ko. Dabel Ba di conseillère économique sociale et environnementale di membre APR Yeumbeul Sud doon soxna su jàmbaare daan juga ka daanu bokk na ci mbooloo yu mu jiite mbooloo mu toll ci 227 jigéen tàmbali ak ñoom ci atum 1988 ba léegi ci bëccëg ñaar fukk fanweeri at ak juróom mu nekk ci développement di jàppale jigéen ñi ci seeni projet biir ak biti juróomi fan yu nekk ñu dajale téeméeri junni xaalis boobu tax lu ëpp ci ñoom am ay kër lu ëpp ci ñoom seeni doom di fas ay soxna lu ëpp ci ñoom di mën a demal seen bopp. Dabel Ba bokk ci ay activité am dimbali néew di doole yi tàmbalee ci ñi seen xel matul ñi nga xam ni seen jëkkër dafa dëddu ñi seen jàngi ami jafe-jafe ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. soxna Sembarga ñu gën koo xam ci turu madame Seck madame Seck soo ko déggee sa xel dem ci doon gi mu doon institutrice ak éducatrice moom école bii di kër maam Aram di maamam. am xalaatu taxawal GIE bii di Thiénaba Yeumbeul ngir dimbali jigéen ñi ci seen dund ak ñu am lu ñu mën a yóbbu seeni kër mu taxaw ci atum 8 mai 2008 tàmbale ci ñatteemeer ak wujju peccor goom ak lenn ci waa këram ba tey ñu demal seen bopp ci lu bari boole juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari jigéen ñaar fukk ak juróom yi ñu leen di fay bis bu nekk ñuy yëngu ci lépp luy céréales locales di ay jàmbaar takk seen ndigg ba amal seen bopp suuf tabax ko tey jii di ci def seeni activité kii di madame Seck di soxna su jàmm yitteel jàmm ci sa biir kër ak jàmm ci say goro ak jàmm ñi nga dëkkal. Jaara Seen dëkk Malika di ndaw bu teel a xam lu mu bëgg ginnaaw bi mu defee terminal ci atum 2016 mu dugg ci formation professionnelle génn ci ak diplôme de compétence en stylisme modélisme accessoire de mode ci atum 2018 mu def formation en entrepreneuriat gëm boppam xam fi mu jëm tax mu taxawal ci atum 2019 marque bii di Raja Style tey mu am boutique di fa def ay activités yu bari orienté ay ndaw ci ñaw ci make-up ak jaay ay accessoires Raja Style nekk di solal ay artistes yu bari ak i présentateur fu ñu mën a nekk ci réew mi nekk soxna ñi ko wër def ci moom ay seede yu rafet jàmbaar yii la leen équipe bu Yeumbeul TV bëgg a xamaleel ci bisub 8 mars bii ngir topp leen mën ngeen a abonné ci suñu page Facebook ak ci ñu chaîne